soxna Aïchatou Diop mooy wajuram bu jigéen waaye it sëriñ Mor Anta Sali mooy wajuram bu góor. sëriñ Massamba Mbacke mi ngi feeñ jamono ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Shahban atum 1301 ci hijriya. sëriñ Massamba fekkante wu fi ak wajuram bu tedd woowee magam ju baax ji sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko tuddee ko sëriñu seen wajur bu baax woowee di sëriñ Bàcc Anta Ceebo. sëriñ Massamba Mbacke ginnaaw bi mu jàngee ci sëriñ Daam Abdourahmane Lo yeggalee am njàngam ci Maam Cerno Ibra Faati sëriñ Massamba ñu gën koo xam ci liggéey bu am solo mu nekkoon maas xasida yi nga xamante ni sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon na ko jagleel sabar subhanahu wa taala ak wasilaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Massamba yemul ci loolu waaye it moo taxawal kuréel gii di kuréelu xasida di jàng njàngu mawlut muy wéy ba am ba léegi muy kuréelu xasida tànn it na ko daan doxal waa këram di ko doxal bu am solo. sëriñ Massamba Mbacke nekk ku mat sëkk li mu doon ci maas xasida waaye it ci jàng xasida waaye it ci yëkkati ko ak biral. sëriñ Massamba Mbacke jàppee woon magam ju baax joojee ne wajuram sëriñ Massamba Mbacke ñaan ñu ko sa borom subhanahu wa taala fayal.